asalaamaaleykum waaw dama leen a bëggoon a wan nan ngeen di mën a déplacer image bu ngeen di utiliser logiciel bi di Microsoft Word parce que damay gis ne ñu bari dañu am problème léegi su ngeen di utiliser logiciel bu Microsoft Word bi xaaral ma démarrer ko ubbi fii logiciel Microsoft Word bi voilà léegi logiciel moo nekk nii léegi par exemple bu ngeen doon dugal benn image da ngeen dem insertion fi mu biir insertion. Après nga cliquer ci image après nga choisir image par exemple mën naa choisir image bi comme ni ngeen gisee léegi bu dee Microsoft Word gis nga image bi mënut a déplacé wu boo ko xëccee nii déplacé wu léegi nag pour nga déplacé ko da ngay def clic droit léegi soo defee clic droit nga dem fi ñu bind habillage du texte boo demee fi ñu bind habillage du texte nga dem devant le texte nga cliquer foofu boo cliquer foofu gis nga ni image bi da ngay am possibilité. Comme ni ngeen gisee nii gis nga image bi léegi fu la neex mën ko yóbbu ci document bi quoi loolu laa ne woon naa leen ko indil comme astuce pour ngeen xam ko parce que ñu bari dañuy am problème boobu bu ñu defee image ci Microsoft Word pour ñu déplacer ko day doon problème quoi mais boo xasee def loolu rek dem habillage foofu noonu comme ni ma ko wane rek da nga koy daal di mën a déplacer quoi loolu laa ne woon naa leen ko indil comme information di leen jaajëfal yéen ñëpp.